xam ne moom la ñu wax ci mesures yooyu Ousmane Sonko jël ba mu jàgg ma ne Ousmane Sonko finalement moom ku weex donc la. plume blanche. waaw parce que en réalité li muy wax nii seen boo ko xoolee ba ci biir Cheikh Diagne ay rappel kese la. boo ko xoolee ba ci biir c'est-à-dire que mooy li ñu daaneel sax ci accident yi. c'est-à-dire que jël nañ décision wax nañ ko waxati ko nit ñi lànk da duñ ko appliquer on passe à autre chose ba jamono neexaat wala ba jamono naqariwaat ñëw di ko waxaat lu tax ma ne la li Ousmane Sonko di wax daanaka ay rappel la. dafa am benn décret boo xam ne mooy décret numéro 2007 1371 du 27 juin 2007. 2017 27 juin 2017 27 juin 2017 Macky Sall moo doon président de la République du Sénégal. ci lañ réglementé woon les déplacements à l'étranger des agents de l'État dañ ko réglementé donc 27 juin 2017 décret numéro 2017 1371 moo réglementé déplacement à l'étranger des agents de l'État ça veut dire quoi Cheikh Tidiane que ni bu ñu respecté woon décret boobu donc coow du am et que le fait que ñu ñàkk a respecté décret boobu du sa responsabilité du sama responsabilité responsabilité wu état wu Sénégal gouvernement wu Sénégal parce que un décret mënuñu ko jël mu nekk dans le circuit application moo ci des ñi nga xam ne yow yaa leen tànn parce que ñiy tukki président de la République moo leen fal wala premier ministre moo leen tànn ñiy tukki lànk ne duñ ko appliquer nga toog di seetaan Cheikh Tidiane bu ñu bëggoon réew mi dox képp koy def dañ lay dàq c'est-à-dire que bu ñu waxee ne lii la ñu teg ne lii la ñu fixé ne kuy déplacé à l'étranger nii la war a demee lii nga war a respecté yow Cheikh Tidiane Gomis ngay ministre nga lànk bañ koo respecté dem ñëwaat boo ñëwee ñu jël décret dàq la su liggéey keneen du ko def mais on l'a pas fait léegi qu'est-ce qui se passe Ousmane Sonko constate moo ci moom que ni am na ay manquements par rapport ak décret boobu nga xam ne moom la ñu jëloon en 2017 décret boobu dafa réglementé déplacement yi nga xam ne ñooy liggéey ci état wu Sénégal ñu ne déplacement yooyu Ousmane Sonko moo koy rappelé dafa war a bokk ci cadre boo xam ne action yu gouvernement bi programmé la action yu gouvernement bi programme pour man c'est important parce que un gouvernement aussi c'est un ensemble mënuñu programmer ne gouvernement bi ci lii ak lii ak lii lay liggéey ñu xëy suba laajte ministre des sports ñu ne ma nga dem Russie parce que dafa am benn stade bu bëgg a xool ba xam mën nañ koo tabax Sénégal kan moo ko yónni kan moo fa dem loolu est-ce que ça entre dans le cadre des actions yi nga xam ne moom le gouvernement prévoir ne ci 2 ans yi wala ci 5 ans yi lii ak lii lañ bëgg a def te yooyu mooy jural réewum Sénégal problème parce que maa ngi wax ministre des sports dama tooñ ministre des sports yi fi amoon rek mais Cheikh Tidiane suñu stade bi ci Diamniadio lan moo ko fi andi lan moo ko fi andi amul benn programme état wu Sénégal wala benn action wu gouvernement Sénégal bu ñu programmé dañu war a tabax Diamniadio stade à telle période. ça c'est vrai. Macky Sall moo dem Russie. gis fa stade ne bii neex na ma comme maam Khady mu gisub robb rek ne bii neex na ma nañ ma ko jëlal. loolu kese la Macky Sall moo gis stade ba ne bii neex na ma ñu defal ko fii c'est un vrai problème. Ousmane Sonko yokk ci ne am na ñoo xam ne par exemple te loolu am na dañuy jóg ci état wu Sénégal ne dañuy def ay formation ay atelier ak ay séminaire yenn saa ñu def ko ci ay réew yu bari am na ay ndaje yu bari ñuy def ci yenn réew yi mu ne lépp loo xam ne dañ ko ci defati te mën koo defee fii ci réewum Sénégal nañ ko fi yemal defe ko fi te ñi ko mën a def ni ci réew mi fii ngay gise sax ay sénégalais qui se permettent dem ba Maroc yóbbu seen waa agence ak yenn dañuy defi xaw ma lan seen tappale yooyu ñuy def dañuy defi ay xaw ma lan seen yooyu ñuy def ñëwaat te naaj ñëwaat sax parce que am na ñoo xam ne demuñu Maroc demuñu feneen waaye ci hôtelu Sénégal lañuy dem lañ fay dépenser moo bëri ci xaalis lu jar régler la nga ñëw ñu ne la ba léegi maa ngi naan la Ousmane Sonko dafa weexu donc maa pare est-ce que xam nga ne 14 novembre 2022 14 novembre 2022 boobu defe naa Diomaye Faye faloogul 14 novembre 2022 amoon na une instruction primatoriale mooy ndigal bu jóge ci premier ministre bu doon wax déjà di fixer barème yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko di rappeler di waxaat mooy Cheikh Tidiane dañu diviser àdduna bi en 4 zones ñu ne zone bu ci agent wu état au Sénégal di dem selon responsabilité bi nga am lii lañ la war a jox bés bu ne ñu ne par exemple les hauts responsables maanaam ñu mag ña ca kaw ministère yaa geneen ak yeneen su fekkee dañuy dem zone bu mel ne zone A ñu ne mooy Amérique latine wala Amérique du Nord ñu ne foofu wala Asie dinañ leen jox 250 000 par jour
250 000 par jour Cheikh Tidiane jàppal ne 250 000 par jour mooy ñeenti fan yu ne 1 million la. waaw. te bu ñu waxee 250 000 par jour génn nañ ci ay billets d'avion ak frais d'hôtel ak yooyu parce que état bee koy jël di ko fay. moo tax ñun suñu état yi dañoo am xaalis contrairement à ce que les gens pensent. bu ñu tappale wuloon wallaay mën nañoo yor suñu bopp. ñu ne léegi bu dee zone Europe ci lañ boole Royaume-Uni également Angleterre Afrique australe mooy ay Afrique du Sud ak Namibie ak réew yooyu ba ñooñu ñi ngi jëm 250 000. Afrique de l'Ouest ak yooyu 200 000 Nouvelle-Zélande ak réew yu sori yooyu 250 000 léegi am na yeneen agent de l'État yoo xam ne 150 000 par jour la leen di jox man je dis pas que di 250 000 ëpp na par jour mën nañ considérer que ni ëpp na mais su fekkee ne état bi xool na ko ba xam ne mën na ko rek y a pas de problème on peut gérer on peut comprendre mais le problème bi tax Ousmane Sonko génne circulaire bi mu génne mais c'est que gars yi yamatuñ ci 250 000. yamatuñu également ci dem fa war faa am ñaari fan nga def fa ñaari fan ñëw dañ fay def ñeent juróomi fan léegi yow su fekkee da nga nekk Cheikh Tidiane agent état au Sénégal ñu ne ci haut responsable nga bokk ñu ne la yow boo tukkee bés bu nekk dina la jox 250 000 boo tukkee ci turu état au Sénégal bien sûr Cheikh Tidiane ñaata nit ñooy fayu 250 000 par weer ci réew mi 250 000 salaire bu jafe la. billaahi. salaire bu jafee am la. billaahi. nga koy jox doomu aadama bés bu ne léegi su fa defee ñeenti fan. am 1 million. ñeenti fan 1 million ñaata nit ñooy fay 1 million ci réewum Sénégal bi par weer. bëriwul. boo leen wàññee doo. te gars yi dañuy yàkkamti mission. moo tax ma ne Ousmane Sonko li mu def man jàpp naa ne c'est très bien c'est très bien de faire ça mais il faut aller plus loin parce que maa ngi wax sànq Sénégal yi ñuy diggee yëpp te duñ ko def Cheikh Tidiane 1960 la fi Mamadou Dia waxoon Mamadou Dia moo ko waxoon waa gouvernement ne leen. bàyyi leen di jaawale la dignité de la fonction ak le gaspillage et le luxe Mamadou Dia mu ne bàyyi leen di jaawale la dignité de la fonction ak le gaspillage et le luxe xam nga ki nga nommé ministre dafa am benn dignité bu fonction bu ministre di am. mënoo jël Maam Khady non Maam Khady du nekk ministre mënoo jël Cheikh Tidiane Gomis ne ko kaay nekk ministre ba pare ne Cheikh Tidiane Gomis dee jël taxi. waaw mënta nekk. mënul nekk. mënoo jël Mademba ne ko kaay nekk député. bu pare ne ko dee jël taxi. mënta nekk il faut nga jox ko loo xam ne moom lay liggéeyee. loo xam ne mooy ànd dignité wu. fonction bi mu yore. Mademba yaa ngi fàttaliku que ni les députés du temps du PS. et même bi Ablaye Wade doog a falu man mas naa dugg ci oto Babacar Mbaye yàlla na ko yàlla yërëm. mais xam nga lu ñu doon dawal xam nga oto yi gars yi tuddee war gaynde. waaw mooy Peugeot xaw ma lan la. 505 405 xaw ma nu tudd mooy oto yooyu. waaw moom lañ def léegi allo Dakar yi. ñu ko tuddee war gaynde mais yooyu député yi dañ ko dawal fii. Ablaye Wade moo fi indi député yi dawal 4x4. waaw loolu la ñuy continuer ba léegi. yaakaar na ne un député waroo am lu dul 4x4 un ministre waroo am lu dul 4x4 te sax man je ne suis pas contre ñu jox les députés de bons véhicules ay 4x4 man d'accord naa ci. d'accord naa ñu jox les ministres de bons véhicules mais li ma d'accord bu Cheikh Tidiane te du ma ci d'accord bu mukk mooy Sénégal gii nan la fi nit di jënde oto 50 millions di ko jox koo xam ne état moo koy fay salaire. ma dem ba bii liggéey am salaire am bu ko neexee jënd oto 50 millions sama yoon newu ci. commerçant bi bu ko neexee jënd oto 100 millions sama yoon newu ci mais même celui qui travaille dans le privé am salaire bu ko may na jënd oto 50 millions c'est pas mon problème. mais man sama problème mooy koo xam ne dañuy dajale xaalisu état wu Sénégal di la ko jox pour nga ciy fayu salaire ba pare ñu lay jox oto 50 millions ba pare li doy waar ci oto yooyu mooy dañ naan la su amul ndàngam ci carburant daw. waaw. ñun suñu oto yi boo defee 10 000 daw. oui. mais ça c'est un problème moo tax ma ne Ousmane Sonko warul yam ci dafa war a continuer mooy lan mooy ñu xoolaat salaire yi ñuy fay ci réewum Sénégal gii parce que réew mi ngi nii boo xam ne nekk fi DG ci yenn postes yi moo gën fuuf nekk ministre. waaw parce que yenn DG yi ñoo ëpp salaire ministre. am na fi agence yoo xam dañ leen a lim ne agence bii ak bii ak bii ak bii ku fa nekk DG moom. sa bamba naat na. parce que ñooñu seen salaire du yées 5 millions. Thierno Alassane Sall moo taxaw fii ñëpp di ko dégg bi mu nekkee ARTP mu ne dafa ñëw fekk fa ñu daggal ko salaire 15 millions defe naa mu ne du ko jël Thierno Alassane Sall ci moom laa ko mës a déggee mu ne du ko jël c'est son mérite te bu ko waxul woon ñu bari duñ ko xam léegi Cheikh Tidiane nan nga mën a xalaatee Sénégal gii ñu fiy jël benn doomu aadama parce que tu es DG de l'ARTP ñu jox la DG salaire 15 millions
fii lañ bëgg a fay Aliou Cissé xaw ma 15 millions gars yi di kaas. wala Pape Thiaw. léegi yow tu prends un DG wu ARTP tu lui donnes 15 millions. par mois oto wu 50 millions wala 80 millions am na DG wu Dakar dem di bu fi jëloon oto bu fi jëloon oto wu 80 millions. mais fan lañ ko teg ci réewum Sénégal moo tax il faut aller plus loin man juste encore une fois je suis d'accord que ni boo nommé nit ci yenn poste de responsabilité il faut bien le traiter. ne serait-ce que pour épargner ko yenn risque de corruption ak demee noonu. mais dafa am lu jaadu ak lu jaaduwul mënoo nekk ci réew moo xam ne am na ñoo xam ne dañu am problème pour jënd ndékki di dégg ñoo xam ne leur seul mérite c'est que politiquement dañu takk ci yow nga nommé leen ñuy am ay salaire 5 millions 6 millions 7 millions 8 millions ba 10 millions après ñu naan 15 fan lañ ko teg. te président de la République wax ne moom amul salaire u 15 millions amu ko. président de la République Bassirou Diomaye Faye wax ñëpp di ko dégg. mu ne Sidi Lamine Niass moo daan wax ne nit su fekkee da nga koo fal jox ko lépp di ko fayal courant di ko fayal ndox yoral koy doomam yoral ko sécurité am yoral ko santé am yoral ko lépp lan lay doyeeti xaalis. Sidi Lamine moo ko waxoon Bassirou Diomaye Faye il le rappelle. tey il est président c'est l'occasion pour lui de le faire mënu mën a jox lépp ba pare nag di la jox lu benn sénégalais amul. c'est inadmissible ñu jeexal rapidement. oui. beneen bi mooy il faut que le président le président et le premier ministre s'attaquent aux séminaires et ateliers. réew mi agence yi même agence yi ñu bees ñi Ousmane Sonko fal. ci ay séminaires ak ateliers lañ dëkk. luy njariñ li Cheikh Tidiane doomu ko wax ñoom duñ la ko wax. hôtel yi Sénégal yi bu ñu dee dund ñoom ñoo tax agence yi ak direction yi. 1 2 3 ñu ne ña ngay séminaire Saly 1 2 3 ña ngay riw xaw ma fan la bëgguma tooñ kenn ña nga fële. mais je suis d'accord que ni kuy liggéey am nga droit parfois nga soxla jël retraite quelque part. pour mieux travailler. mais nañ ko teg ci lu jaar. Premier ministre également war a attaquer agence am yii parce que ñoom bi ñu faloo ba léegi agence bu fi Macky Sall bàyyi woon falaat nañ fa keneen mais nañ tas yenn yi su fekkee ni réew mi dafa metti dañu fekk ñu nekk un état en ruine nañu tas yenn agence. d'autant plus que c'était une promesse électorale. mais bien sûr. et puis ça figure dans le projet. Oui, et on est en 2025 man mënoon naa comprendre dans le budget d'avant ñu ne bon comme bàyyi na ko fi am na y a des budgets à consommer tout. mën nañ fa may mais on est en 2025. am na agence yoo xam ne Cheikh Tidiane da nga koy tas bu mu exister ci. am yoo xam ne da nga koy boole. bi ma Demba yor bi Cheikh Tidiane yor ak bi Mame Khady yor comme ñoo bokk li ñuy def wala soreewuñu nga jël yëpp boole jox Cheikh Tidiane Gomis ne ko teel. loolu la ñu wax comme ni ñu ko defee ci ministère on a vu beaucoup de ministères. nga jël les véhicules de fonction wax nañ ci sax yu ñu war a lijjanti la. enfin ñu jeexal rapidement Mame Khady. tey Sénégal Cheikh Tidiane. li ñuy consommer ci carburant ay oto yi daw Dakar gépp xat réew àdduna yëpp toll ci benn lu yomb mooy li ñuy tuddee télétravail. wax naa ko mar defe naa dinaa ko waxaat tey boo demee sax ku mel ne Donald Trump déjà dafa commencé attaquer télétravail parce que nee na télétravail dafa tax américains yi dañoo xaw a ils sont devenus moins productifs. moo tax ma ragal ne Sénégal boo ko fi defee les gens ne vont pas devenir productifs parce que fa la ñuy nekk di léttoog di togg añak di seetaan télé ne ci TikTok ak di snap ba fàtte dañu war liggéey mais au moins quelque chose la boo xam ne mën nañ ko initier suñu tubaab boo demee dañ naan la télétravail dafa commencé di rey le contact humain maanaam la chaleur humaine bi ngay fekk ci entreprise yi ñoom Mame Khady ñëw tëdd ci canapé ba di waxtaan di reetaan affaire yooyu télétravail da ko commencé di rey parce que du ñu gisante mais au moins bu ñu fexe woon ba suñu réew mi ñu ne 2 fois par semaine ñenn ci fonctionnaires yi comme seen liggéey forcé wu leen ñu ñëw am présence physique mën ñu toog seen kër def seen télétravail je crois que dina tax état bi économiser lu bari dina tax également ñu def de grands pas en avant.